asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu téléspectateurs yi ñuy seetaan ak internautes yi noo ngi leen di nuyu dellu siwaat nañu ci émission bi nu tuddee fàttali kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy daf ko def ngir ñi nga xam ni dañu gaaw a fàtte ñi nga xam ni itam danoo dabe ñàkkul ni maîtriser guñu règlement yi nga xam ni ñoo am fii ci daara ji ndax nag mbir mu nekk dañu koy wutal yoon wu mu war a jaar ngir mu gën a mën a ñoŋ sëriñ bi laata may ñëw ci tomb tey yi nuyu naa la gën yokk askan wi lay seetaan. góor gi maa ngi lay nuyu di la ziara di la ñaanal ngoonu jàmm ci kàttanu suma borom jërëjëf ma itam maa ngi lay ñaanal jàmm ju sax tàkk. bi nuy waajal anniversaire bi le 19 mars bi weesu da nga maye woon promotion bu am solo nga wax ni dama koy sante yàlla moom mi ma baaxe ba ma jekku xam-xam jekku àdduna ba ñeewuma sama benn moroom promotion boobu le ñu ci bari bénéficié wu nañ ci ñuy laaj nag ndax jeex na wala da nga koy prolonger. am gunge bala 5 incha allah ndax bul fàtte ne le 1er mai feet la encore ñan ñoo ko moom liggéeykat yi ñun dañoo génn ci liggéeykat yi kon ñu gunge ko bala 5 incha allah après le 5 nag moom màggalati rek incha allah donc kon ñu bàyyi xel ne danañ bàyyi promotion bi mu continuer ndax yàlla ak nit njariñ ndax bari na ci ñoo xam ne ñëwoon nañ ci événement yi di sàkk lool gis ma wala sàkk lool ñaan saa buñ ko laajee dana leen wax ne maanaam àgg ci moom yombul ndax moom fajam budget nga koy fay loolu yàlla def na ñëpp ko xam li tax tamit ñu xam ko allahumma la adru mooy ñàkkuma jom ci li may def te maîtriser naa ko yàlla ma ko sarax nit jàngalu ma ko de ñaar mu war a ñu bàyyiwaat consultation yi mu delluwaat prix bi mu nekkoon Ndakaaru ak li ko wër yëpp ci $200 ak $20 biti réew junni ak $500 ak $20 bu dee urgence nag amul promotion bu dee rendez-vous privé amul promotion mais bàyyil xel ne woote ci numéro téléphone yi am consultation ci yow mu nekk réewu Sénégal moo gën a yomb jot ma téléphone ak bépp jàngoro boo mën a làmb bu dul damm yàlla sarax na ci ay solution sagari njaamam yi la yaudu hifzuhuma wa huwa aliyul azim fi sammumin wa hammin dillin man ya'mu wal fajr wa layaalin asr wa duha wa layli isa saja ma wadahaka rabbuka wa ma xala kalla inna li insaana la yatqa an ra'ahu istaghna kon nag alam nasrah la wa wada'na anka wizra allati anqada dhahra wa rafa'na la del ji tooy ra fa inna ma'al usri yusra fa idha farahta nag fantab wa ila rabbi yu'anidu bintul waysuka bit hayanu hadda ba'u bintul qaba sangam ak sangam sànni ma baag yi ma doxal. mu ngoog kon nag askan wi ñoo ko déggandoo kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy yokkaat na promotion bi fii ba le 5 mai ngir yàlla ak feddali sant yàlla gi mu waxoon ni moo sabab mu def promotion boobule dégg ngeen li mu ci dolli léegi nee na le 1er mai mooy fête du travail mu njukkal ci bépp liggéeykat yàlla na yàlla fay ko yiw sëriñ bi promotion yi nga weesu yépp bu ci nekk dafay am benn domaine bu spécial bu nga xam ni danga koy beral loxo promotion bi nga jël
mu war a jeex le 5 mai lan lañ mën a jàpp ni moo ciy mbir mu spécial. promotion bii dañ ko jagleel ñi yàlla nattu saa bu ñu koy defee conduire de permis am ay gàllankoor ñi yàlla nattu ñu ne ci réewu Afrique yi te mu leeral leen fii ba 30 ans seen loxo du accès ci man xam na ne man faj privé lañ may fay ma indi yërmande ngi yàlla ak le 1er mai moo tax lépp lu jëm ci xeetu wàllu kayit wala xeetu examen boo mën a nekk promotion dana ci am incha allah waaye ci mbaaxu yàlla boo déggee promotion mooy garab yi jéggi ji dem bu àggee du am sarax xam nga garab bu jéggee fi dem bu àggee dafa am laboratoire bu ñu koy jaarale bu dee bii du jaar foofu parce que directement sàkk pexe laa koy liggéey mu dem du ma xaar guddi di jàll loolu pour nit ki comprendre ko mooy ku dem ca faj bu njëkk bi ma kenn dugul di door mu yow mi may laaj ak ñi may seetaan mais xam nga ne gàncax foofu yi ma ci woon nii waaw wala déet aw sidi ali waratil qur'ana tartila ji waaye mënu ma ci woon nii umu Moussa yi ak Daxyus yi foofu ma ci woon ñoom axla yubin yi mënu ma ko woon ñoom saf sàkk la fax ja suñuy miinu ma leen woon mais ñi ñëpp ci biir faj lañ ma dabee ànd ak man moo tax ñeexuma ci borom laafa gu tilim yàlla xam na li may wax ndax buñ may laaj ndax sëriñ xanaa dafa bàyyi xeex lee mën a bàyyiwuma xeex de daa fekk bu yàlla saraxe sax njaboot lépp jigéen ëpp ci saa boo jigéen ñu jóg da ngay bàyyi lu bari léegi màgg waaye xeex moom laa gën a maîtrise li may def kon promotion bi ci loolu ko jagleel ñaareel ba daf ciy bokk ñi nga xam ne ñoom gàllankooru couple jafe-jafe ci bu ñuy génnee ndax nag bëri na njaboot yoo xam ne saa buñ génnee soxna ba yóbbu biti réew non saa buñ àggee doone yi changé waat mais may ñaan sama mbokku jigéen ñi ñu dellu ci waat seen xel yi ndax ki jël ñaqam def ci yow daj lu ne pour nga dem mais soo àggee di ko opposé wu xamoo sa bopp bu la ko yaay digalee jarul def bu la ko xarit digalee jarul def parce que opposé wu sa sang du ndam defar rek nga ci jëlee sëriñ bu la mën a ngemb doo ci am ndam kon nag bu mbir yi tëxee rapport bu agsi sama loxo du ma la yërëm moo tax parfois nit dana ma wax ma dégg ma noppi dem laajaat ñi ma war a laaj parce que man bugguma gaaw a xeex donc nag may ñaan bokk soxna yooyu ñu am yërmande ci sang yi leen yóbbu ndax nit njariñ ba sa topp mooy ñi yàlla nattu ñu àgg liggéey te leen yàlla moo joxe wërsëg kii danay liggéey du am kii di liggéey lu mu am du toog yàlla la soob mais nan xool gàllankoor bi lan la rek ñëw ci solution te solution yi am na fi ba sa topp mooy bari na ci ñoom ñoo xam ne seeni gàllankoor foofu moo ko def dafa nañu waxante dëgg nag malgré munu parfois nit lañ mais dafa am yoo xam ne munul ànd ak loolu mais yàqete bu la tollee ni takkal soxna comme yow sa diina may na la nga takk soxna boo xam ne boo ko takkee mën naa tuub dugg sa islam mais takkal mais parfois nga gis ci ñoo xam ne tamit buñ xasee def ba noppi mu amat beneen gàllankoor mais yii yëpp nag du dama wax maanaam ñi ngeen xam ne da ngeen a dem de takk leen ay soxna bàyyi ñii fi nekk fii waxuma loolu de damay sama sopp yónnee ma histoire bu dul jeex rek dama ne ñi mën a jubal yàlla na yàlla dolli aar jub
waaye ñi nga xam ne mënuñoo téye seen bopp ñu wut solution ndax ku amagul kii xamoo kañ nga ñibbi mais plan A kay fu amee plan B war na am wala déet donc bu leen métti bi ñu baal ma ko ci solution yi la bokk parce que dañ ciy gis ñu lay lan la dama soxla garabu kattan nga ne am nga soxla ñun la déedéet waaw kon lu mu koy doy mais fu dara dul nekkee xel fay dox Muhammad la dama ko jàngal nee na fu dara dul nekk xel fay dox te boobu moom moo ko naa ko donc nag solution mënul ñàkk ci biir promotion bi bokkaat na ci ñi yàlla nattu yëpp ñoo am gàllankooru jafe-jafe yu sëy gi nga yi ma ci mujjee liggéey nii semaine bii weesu juróom-ñaari ngeer yu sax ci armel yu ñu tëj ferme laa ko liggéey li ci jublu mooy sax même bu fekkee nga lekkoon nopp da koy puus bu jóg paan yi moom la te yëpp gubu dugub lañ koy jënd jee gubu dugub ku ko lokk génne ko ndax xatax baa lay rey wala déet seen xool te ni mu jubee la ngañ démb da jógee déggoo moo de waxin la de aaren démb kuréel di nga fa mën dara ci kàttanu yàlla te yii yëpp def naa ko ci promotion bi nag mais ñu bàyyi xeneen la 5 dinaa ko arrêté waaye ci kàttanu suñu borom mais nga bàyyi xel ne du ma liggéey dara lu ma consulté wut yéen ñi yàlla nattu ngeen am yenn gàllankoor yi tey defar seen yaram bu leen di fàtte seen soxna yi ndax yére bu tilimee bul fóot mbubb bàyyi tubéy déggoo ma de ndax tool bi yaa ko moom mais moo di fóot mbubb mi te suba su waxee bàyyi fi tubéy bi boo songoo boo ñëwee mu tilima ndax yaa ko moom di mais dama jàpp rek la mbokk bi waxoon ne man duma yóbbu sama soxna ci kenn bëggul ma ne ko ndax lan mu ne parce que ñoom duñu bëri ay caprice faaw nga leen di noot loo wax ñu di ko def man xam ne loolu gàtt xam-xam la loolu gàtt xam-xam la ndab yi ngay laal soxna mën na koy laal te du ko wàññi dara amul benn risque ci ñoom parce que aar sa soxna aayul mais su demee ba bëgg a toog say bopp ba dox nga jël sa responsabilité mais moo mel ne Moustapha Ndiaye nag moom da ngay xam sa bopp moom xam na man xam na sànni ma bàyyi ma doxal. jërëjëf sëriñ bi ci leeral yi yéen ñi seetaan émission fàttali te bëgg a janoo ak kenn bëggul bu Cheikh Mouhamadinil Moustapha Sy Al Mourchid yomb na mën nga woote ci numéro yooyu ngay seen waxtu wu ne ndaw ya ngay jot daañu la taxawu wala sax nga ñëw ci bés yi muy def consultation mardi mercredi jeudi ak samedi 11h ci suba ba midi bu la loolu lépp rawee dimanche bi kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy di faj mën nga xëy ñëw su boobaa ca bés ba mën na la seetal ñaanal la jox la say garab nga jëfandikoo ko ca bés ba loolu ak woyafal la yal na yàlla barkeel sëriñ bi kon tomb yooyu lañu indi woon tey ngir nga indi ci ay leeral xanaa rek ma ñëw ci actualité nga wax ñu ci sa xalaat ñu yëkkati jotaay bi ba ca gën a fes mooy OFNAC bi nga xam ni moom mooy xeex ger li tubaab di tuddee corruption fii ci réew mi gis nañu sax ay vidéo yu bare bare yuy circulé ngir ñaax askan wi wax leen ni la woon ni na réew mi daal fi mu ne jub xocc wala yoon dal ci sa kaw loolu nag dafa mel ni mbir la mu am solo. yonent yàlla OFNAC mu taxit Ndakaaru de bëy yu ñuul kenn mënu ko fi gisati dara li gis fi bëy bu ñuul ah dem Makka gën a yomb de àll bi sax mënutoo fi gisati bëy bu ñuul ah fagaru leen rek amul problème da ngeen fekk Seydina Ousmane xam naa moom dem di ñaanlu ci lii yàq sa xaalis rek mais yéen xam ngeen ne yéen Seydina Ousmane da ngeen bëri
ndax bu bëy yu ñuul doon faj mbir yi moom du toog ci pouvoir duñ toog ci pouvoir xam ngeen ko. na man na sama wax mën naa bañ a neex mais dama ne bëy yu ñuul yi Ndakaaru amatu fi kenn mënatu fi gisati bëy ngir yàlla yoon ci yàlla of nag aywa rek man la waykat wax na xamoon naa daañu daje yéen ci rond-point bi fi mu toll nii de yéen daan rof di roppi mais yéen a gën a jom mi ñëpp fi mu toll nii yàlla baax na waxee yi bari nañ trop fi mu toll nii dëkku àll yi parfois guddi ngay génn dajeeg fi ay kàr-kàr yoo xam ne mu ne wallaay ñaar xam waaye ñett xam nañ waaye dama ne yéen ci yàlla of nag juddu na de aywa rek da ngeen bëre de ay fexe leen ba fii moom bu leen fi dugg si ndax of nag ma avertir leen nag protesté wu ma kenn pour of nag leer na protesté wu ma kenn laa wax pour of nag waaye Ndakaaru gi moom béy bu ñu lesatu fi mais capitaine Ibrahima Traoré bi mu ñëwee Bourguina mais demandé wul fi benn rapport boo xam ne maanaam ci 24 heures su ma juumul xaw ma une semaine mu récupéré ñaata milliards 200 milliards ci une semaine capitaine Ibrahima Traoré bi dafa gën a nekk suñu jàmbaar yi jàmbaar sa waay 200 milliards du caaxaan de of na nag ñi ngi xaar lu ëpp loolu ci ñoom moo tax fii moom bu fi kenn dugg si pour of nag leer na wala leerul ñoo mbokk bi ne ma kii sama gaayan la ko wax sama yaayam sama wëlëre la dëgg ma bëggoon nga jàpp ci rapport ba ne ko diw mu ne ko sama gaayan nga trop mais rapport of nag du ma ci protéger kenn bàyyi la ñu bëri bi ndax bi ñuy suñuy génération lañ doon dóor ay bomb laakar ma seen fii ñu xam kenn du àtte ñu taxaw ci télévision yi yekk nañu mel ni keteme gisuñu benn sëriñ bi ñu défendre ñu muñ rek ne pat léegi yàlla ñëwoon nañu comme ñun ñoo ayee appauvant nan toog seetaan wax yow nag mën ngaa protester def say jëf man du ma protester kenn su la neexee ñu mere ma nag bu la neexee ñu saaga ma je m'en fous parce que man su ma amee événement wóoluwuma xaaruma ci ñoom seen xaalis dundalu ma gàncax moo may teral sànni ma baage ma doxal. jërëjëf yéen ñi ñuy seetaan lanu war a wax jeexul waaye waxtu wa jeex na sëriñ bi nga tàggoog askan wi ba beneen. bàkk tey sargal Mawlaaya Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha ku mu am yàlla raw wa maa saalika alallaahi bi aasisin wa salaamun aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. sant sama mbokk bopp bi kenn bëggul bu sëriñ Moustapha waaw. ndax daf ma wax bu doy waar moom kenn bëggul mu ne man dama defe ne dafa am ñu ma yéenewul sëriñ Moustapha moo tax ñuy seet jamono bu nekk luñ ma sosale ndax ñu isolé ma ci sa xadara mu ni ma te tiitaruwuma yàlla moo ma boole ak yow mu ni ma te kenn mënu ci dara nag wa tabaarakallahu lu mu defoon daw ci gàmmu gi def na ren lu ko ëpp ma bëgg ngeen bàyyil ma fi kenn bëggul waaw bu ngeen xamul ci lu mu nekkit ngeen may ma man ma xam ci lu mu nekk waaw ndax ñemewul teg tànkam fu ma ko waxul walla bu koy def nag day fekk yëguma ko